salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien. Sénégal daal dina réussir première transplantation bi mu doon def ci wàllum rénal. waaw loolu de nouvelle bu am solo la. ministère de la santé ñooy xamle que ne am na benn wopp boo xamante ni moo ngi raam fële Chine waaw si seen capitale bi Pékin nee nañ daal moo ngi raam di dox donc na ci ñëpp bàyyi xel waaw. ci politique Karim Wade daal dina fas yéene dem déposer li nga xamante ni loolu mooy candidature am bis ni ki tey fële ca CDC waaw langum politique bi doy na waar fu mu toll nii Mame Boye Diao moom dafa daal di réussir benn mobilisation bu garaaw bu mu def fële ca Kolda daal di fa frox ndoolu lancé waale li nga xamante ni loolu mooy livre am boobee mu tuddee Sénégal de demain. Aïssata Tall Sall neen xam ngeen lan mooy dëgg man justice bi gisuma ci benn inconvénient li ma ci gis mooy ne que niñ koy doxalee noonu la waaw am nga ci droit ndaxte yow yaay ministère de la justice rawatina tamit nee nga yow ministre républicain nga amul leen loo xamante ni gis nga ne jaaduwul ci wàllum justice fii ci Sénégal waaw soxnaay Amadou Ba bi soxnaay premier ministre jébbal na jëkkëram 375 000 parrains waaw. kenn ku bokk ci waa Awalé nee na moo ngi laajte moom li ko jaaxal mooy ne que gisul benn membre APR bu nekk sur le terrain di wër ay parrainage donc lim bi ñuy tudd saa su ne di gis ñu koy déposé jëlee en même temps tamit moom nee na ba mu defee taxaw seetlu xayma dafa gis ni lim bi daal ëpp na sax ñu nar a voté waaw loolu la wax de. Adji Sarr mi amoon coow ak Ousmane Sonko noppiwul nee na am na daal loo xamante ne xamal na ko Bassirou Diomaye Faye mu nekk ay sources yoo xamante ni nit ñi ñoo ngi koy wër di xam lan la Adji Sarr war a xamal ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ñu yenn jàmm di lañ jox dig daje ba ëllëg incha allah ci seen beneen actu du jour.